bët moo yore nit bu gisul rek daanaka du xam ci àdduna bi dara. boo buggee garanti say bët doo am wànneen doo am bët biy metti chaque mois weer bu dee weer bi buy doog a génn ci mois bi weer bi buy doog a génn jàkkaar lool ak moom nga ñaan sa soxla sa aaju yépp nga daldi ko wëlbatiku wën ko ginnaaw sëgg dugal sa bopp sa diggante ñaari tànk nga xoolee ko sa ginnaaw noonu wallahi azim mois boobu yépp wànneen bu duggee ci dëkk bi daf lay romb feebaru bët bu dugg ci dëkk bi daf lay romb te mënoo ci feebar bu say bët di néewi mënul am chaque mois nag nga def ko nga répété ko def ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.